seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Sey borom tawféex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34 moo leen doon may seen sketch ganu Thiès. Oke, xangal laa bëgg nga jàngal ma pulaal mu jàngal la pulaal lan mooy la ngay wax pulaal waaw da nga bëgg a jàng pulaal waaw xanaa dama bëgg commencé jaay koko wala may jaay bitik wala may jaay këliñ yooyu gars yi wala may defal ay defal dàll yooyu xam nga gars yi dañ kaa xeef fii defar dàll baax na sax kon jarul pulaal engrais baax na quoi lu gars yi ñoom ñoo koy fal di def waaw xam nga tey liggéey ñoo fu xaalis gars yi te gars yi dañ kaa ñàkkal fay xam nga fii gars yi Sénégal gars yi amuñu ay defar dàll yi waaw xëy liggéey bu ngay xeeb waaw fekk borom mu ngi si liggéey étage waaw yow ngay nekk di jaay doose di loo am ngay jaay maana waaw tous doo ko am waaw les gars yi nag loolu la ñoo xamuñu am xaalis ñoo xam luñu xam liggéey bu service ay rek te loolu ay da ngay toog liggéey Sénégal dem léegi nag ma bëgg nga jàngal pulaal da nga bëgg a jàng pulaal hoore bamma waxal bim hoore bamma waxal mille hoore bamma hoore bamma yow xam nga lan nga manqué r nga manqué r nga manqué yow sa lamiñ bi nekk si biir xanaa dafa dagg bo amoo ko sax am loo looloo tax nga manqué r ay da nga am ay yeneen lamañ ci biir waxal r loolu nga manqué waxee am naa loolu waxal r lan r lamiñ bi si biir moo dagg ay am nga man r mu ngi ni waaw am naa ko moo tax mu mun a wax r waxal r moo yow gis nga ko bu yàgg defal moo defal r taxal moo waay noppil ngay wax wara da nga manqué r yow léegi soo manqué duma def léegi da ngay wax waaw xoole bama yaa ngi ñëw de waaw ngay wax xoole bama déedéet wana miin de comme mu ñu jàkkaar na xoole bama déedéet xoole baabam di nga xoole baabam mu ngi jële loo may koko ñaata la jël waaw ko loolu mooy koko benn fukk ak juróom lay jar benn juróom xoole bamal xoole baabam ngay wax xoole baabam xoole baabam loolu yàlla de ba mu jàpp foofu rek waaw jàppal boobu pour l'instant xoole bama xoole ba Papa. Naka nga def? Ça va. Nyanko. Anglais. How do you feel? Ça va. Yeah, yaa ngi fine. Togal. Ma de ay tampet. Yeah, mu ngi fine. Ça va fine fu mu nekk. Gëtë gis xamutal photo. Okay. Ça va. Yeah, papa. Ça va na nga def. Yeah, maa ngi fi rek. Alhamdulillah. Yaa ngi ci jàmm. Jawa. Thank you, Nyanko. Waaw. Ça va. Xamoo ki? Xamoo. Kii. Waaw. Yeah. Mooy anglais bi. Angale wi. Yeah, man mi ngi jógee États-Unis, USA. Waaw. maa fi ñëwoon doon seet si Ardo. Da nga sax tàngal nii.
No. da nga sax tàngal. No, sax ma tàngal. dama defen da nga sax tàngal. No, pour wax bi gën a leer daal. Yeah. dama defen dafa sax tàngal. moom nekk àddina yee de anglo angale wi. Man dama yàgg États-Unis. États-Unis. I'm now for 10 years ago. 10 years. 10 years. I'm now for fukki at. waaw fukki at. Yeah. il faut que Amérique. Yeah, ba ma dellu si ci laa gis Ardo. Ardo ban. Yeah, Ardo sa doom. waaw léegi laa ko gis ma bëgg ko. Ardo is my future wife. Ardo looy doy Ardo. Ardo is my future wife. ma future waayam la Ardo future waayam la. future wife la. moom su ma gee dóor fii lay ñëw dóor quoi ci Ardo. No. hey da taxaw. That moom mu ngi juróom foofu. Ardo is my future wife. My future wife. Ardo suma future jabar. Olof bi moo setul quoi. ñang waxala ak moom. waaw yow Ardo mënuloo ko wan ana ba mu gis musiba am foofu nga indi keneen pour mu wan ko ana man duma d'accord loolu Ardo nekkul fii pour di encaisser ay ana rek Ardo voilà nekkul pour encaisser ay ana de sa waay voilà sa waay su fekkee bëgg ngaa neex a waxtaan ma Ardo musuma génn ak moom maa woo teg nga ko ana accident la jeex na après kii mooy gën a moom musuma gën a moom accident la kii bëgg a ñëw moom it waaw moom day gën a moom yàgg na moom ko teg parce que Ardo nekkul fii pour encaisser ay ana rek de voilà yow moom xam naa li may wax ana bi xam naa what is ana ñoo xamoon ne ana ana ko daal ñoom Bangala bi lañ ko tuddee Bangala bi Yanko what is Bangala xar bi muy mbakk what is xamal la xal de xamoo ismi ndiling non xamul boobu xàcc min galgal xamoo ko non ci mil gal xaye mandali non loolu yëpp noonu la tudd waaw gars yi ay façon la xamoo anaconda non alwa yeah sex waaw boobu ñaakar xam nga am na ci bu américain la yor bu américain waaw na lem bu américain bi du pour Ardo nekkul fii pour di encaisser ay alwa ay sisel ay yooyu de Faza so boobu grawul quoi loolu so dama ñëw seet si Ardo newul fi dafa génn waaw di ko ma ni xaaral yow waaw comme yaay Faza ma gis la Ardo expliqué na ma nee na ma yow ku baax nga bon so amul benn problème quoi pour nga dem dugg si non dangay déglu ma wax la après nga kom du yow Ardo mu ne yow ku baax nga laabir ku gore nga di ko man moo tax ma ne woon fële USA am na foofu conteneur conteneur Faza dangay déglu conteneur you know conteneur mooy gars yi wàccee xam nga conteneur daf nga leen xanaa woo yenn ci conteneur yi conteneur yi jóge ay Europe conteneur la ñuy wax so maa ngi yow ñu def business waaw mu dugal la ci business bi so no Faza dangay déglu so dama la bëgg defal la business nga gérer conteneur bi comme yow yàlla dogal na affaire ma talaa dil la da nga baax laa biir sa xol rafet wax ma man waaw da nga moom dafa baax laa biir na xol bi rafet na et puis yore na ñëpp jaam du coup moo tax comme amoon na conteneur USA so conteneur bi amoon na télévision waxal télévision kay neen dafa ñoom sa waay dafa yow conteneur fa nga USA États-Unis foofu États-Unis dafa yor conteneur bu nekk foofu bu def laan am na ay télévision télévision télé mi seetaan télé mu ne am na ay télé waaw am na cuisinier yi togg ay lekk mu tàngal ko waaw ne am na ay xam am na bal football am na ay bal ay football ay dal godaas am na différentes choses yi nga xamante ni mi ngi ci biir conteneur bi so dama ko bëggoon jox Faza après mu jéem a xool naka la koy gérer ci business am lu mu mën a am rek mu bokk ko ak njabootam da nga amee dama koy may loo nee na yow saako fan nee na conteneur bi daa am ay télé
daa am ay ñuy togg ñoo xam ne dañuy togg. cuisinier waaw cuisinier. waaw cuisinier xam naa lu mu xanaa si anglais bu dee olof la moom mooy mindaan mooy ñuy togg. waaw ay bal. ay lan. waaw ay daal godaas. différentes mooy xool daal di ñëw ba fii. yooyu. léegi yooyu dafa seel. mais dama ne su ñëwee. yow da lay may conteneur bi. yow nga jaay nga jël xaalis. non non it's very good. waaw it's very good. You are very good. mu ne dafa amaale ay very good. No. You are very good. Very good. maanaam li nga traduit mu ngi cool. waaw ne li ma la wax loolu la. waaw cool na. so beneen blème bi nga xamante ni mu ngi nekk ci biir. so 1 million moo koy génne. waaw soo joxee 1 million. lan la wan ko. valeur lu mu wan phase. waaw. ñàkk bàyyil ma wax. waaw waxal so conteneur. suba conteneur bi. mu ne ko conteneur siwo yi. waaw. ñàkk waaw conteneur. valeur lépp boo ko xayma. waaw 17 millions. 17 millions. ñeenti dañ jàng sa bu baa ngi jooy sax. bu jaayee lépp dina am 17 millions. waaw loolu xam nga ñaata 100 francs. ay 1 2 3 4. 17 millions. xale rek 8 29. 9 10 47. 11 12. 16 13 14. yow ñang waxul loolu boo naree wàññi boobu doo fi jóge doo fi jóge léegi loolu. waaw 17 millions lay ñëw. waaw you know. waaw. mais so problème bi ci nekk mooy. soo amee 1 million. waaw nga joxe ko. waaw conteneur bi day génn. waaw léegi su génnee. waaw lépp lu ci mën a am. waaw moom moo ko moom Faza. waaw léegi 1 million lay joxe. 1 million am naa suma benn xarit. kaaw laa tudd ma Faza. waaw wax kaaw laa tudd. waaw am naa benn xarit. waaw xarit quoi. waaw. bi nga xamante ni. Faza mooy vëy ci ñoom. Faza mooy papa. Faza mooy papa. Faza mooy papa. am naa benn xarit. waaw transitaire. transitaire. transfert. waaw non waxul transfert. transitaire. transitaire foo la. moom mu ngi tudd Baba Mbaye. Baba Mbaye transitaire. Baba Mbaye. waaw transitaire. waaw léegi soo boo ko joxee 1 million. waaw dina ko génneel même pas une semaine mu génn comme ça nga jël sa conteneur. valeur 17 millions 1 million ñaara. benn 1 million. nee na waaw. fa la affaire bi ne. mu ngi Dakar. Dakar fan bu ñëwee foofu dafay laajte Baba Mbaye. Baba Mbaye. waaw su ko joxee 1 million. après moom dina ko gérer. nee na su ko gérer jox la. yow xam nga looy toppatoo. 1 million xam nga mooy ñaar. mooy 1 million. benn million. foo ko joxe. kooku. mu nga koy fay. moom mu génnee ka. jox la ka. yow yaa moom affaire yi. maa moom li des nga jaay ko. ñaata nga wax ñaata la affaire yi am. 17 millions. 17 millions. waaw. américain maa ngi lay door a dégg. kii dafa baax de. wallaay. dama nga ci jërëjëf. léegi xam nga ñu def. you give me your number phone. après man dina la woo. number phone. sa numéro téléphone. waaw sa numéro jox sa numéro. sama numéro. après su ma la woowee. dina la call. jox ko téléphone da ngay def jëla. Oh, that's right. That's right. That's right. No. Okay, that's right. That's right. Hey, Father, that's right. I'm very happy. Wait. Hey, Nyanko. Okay. Hey, Nyanko. Ça demande, yo baale ma waay. Yeah, I'm a problem. Yes. Est-ce que lii dëgg la sax waaw 1 million dugg 17 millions génn. waaw. daa neex la. loolu Nyanko ñaan naa la fi sabilillah tey ko dafa retax sa bos. damay bañ nga génn si gis nga seet yàlla. seet yàlla. nga yi wax nga ko. bul dul dégg. waaw ma xool dërëm ñëw ñu waxtaan ñu xool nañu lijjante 1 million bi dégg nga bul wax man dumbe day fi dégg nga voilà seet yàlla. ku ñëw ci moom am tawfeex. seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34 moo leen di may seen sketch ganu Thiès.